da nga dem ba sa bàkkaar jaaxal la ngay tuub xasida gu ñuy wax at-tawbatu nasuux al-jaalibatu lil futuux mooy ci gën a gaaw wala taxmiis képp ku tawat di wut saafara matlabu shifaa ci gën a gaaw képp koo xam ne da nga bëgg a yéeg jëm ci yàlla faral a jàng Jazbul Quluub te di ko teewlu moo gën ci yow képp koo xam ne da nga bëgg ay may yu jóge ci yàlla di dotti foo toll di jàng Mawaahibu Naafi' ànd ak laab am njàpp diglu tànku te teewlu ko képp koo xam ne da nga bëgg yàlla fatxa ubbi sa xol defal la ay leer di jàng fataha fatahan lam yura qat wa lam yura wala ngay jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in nga di ko faral a jàng képp koo xam ne ci ñaan yàlla nga fas yéene jubalal sa mbir di ko tàllal say loxo di ko ñaan lépp loo bëgg na nga di teewal Tuhfatul Mutadarri'ina ak as-Sindiid Sindiid képp ku bëgg mucc na nga koy faral di jàng boole ko sart yooyu ànd ak teggin képp koo xam ne dafa am lu la yitteel nga di ko sàkku moo xam dafa am ñoo koy xëcceel wala yow rek koy wut te mu jafe na nga faral a fonk rabbi bi maa yashrahu al-azhaana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci sa ay noon na nga fonk waqaani xafiidun qaahirun jalla maani'u képp koo xam ne da nga bëgg yawmal qiyaam tuyaaba ju bari na nga fonk saana ilaahi xasida la boo xam ne sëñ Tuubaa nee na suñu borom defal na ko taxaw na taxawaayu bépp jihaar bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas a jihaar ak ba mu fi jógee ñu ko wuutu jëpp jihaar ji mas a jihaar képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci safara ak ci musibay àdduna na nga fonk jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in bépp xasida bu mu ci doon am na ay secret yoo xam ne mëneefu koo lim mëneefu koo wàññi waaye ki koy jëfandikoo lépp a ngi aju ci yéeneem ak ci sellu xolam ni kii da nga dem ba sa waxtu woo xamee ne julli nga suba ba noppi ngay wax bismillahi rahmaani rahim fukki yoon teg ci laa hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim da nga génn ci sa bàkkaar ba mel na nga xam ne noonu la bis ba la sa yaay juree di nga ñàkkee woon bàkkaar bu ko defee du yem ci loolu wa anta yadfaw idan rabbul ala isnayni ma satina baban min balaa suñu borom dana la fermeel juróom-ñaar fukki bunti balaa ak ñaar yakunu adnaaha jizaamun ulama wa barzun ala ittifaq al ulama te bunti balaa yooyu la suñu borom sakkal nga xam ne doo ci jaar ci benn ba ca gën a ñaaw mooy lu mel ne gaana wa ba'da dhalika yuwakkilu al malik min hiina asbahta ma'a kulli malak yastaghfiruna laka li lilika za haddathu khayrul wara wa ukhza yow mi xam ne bi nga jullee soo ba noppi def nga fukk bismillahi rahmaani rahim teg ci yooyu teg ci astaghfirullah hawla wala quwwata illa billahi al azim suñu borom dana la boolee juróom-ñaar fukki malaayika yoo xam ne fuñ tollu di la balool di la sàmm ba jant bi sopp noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaanee noonu lañ ko jëlee ci moom ni wax jooju itam ma wax sutura la suñu diggante jinne yi kiiraay li ñuy yiir ba duñu mën a lor képp koo xam ne itam gis nga tooñkat boo xam ne bëgg ngaa mucc ci moom bismillahi rahmaani rahim nga wax ko juróom fukki yoon suñu borom dana ko toraxal ci sa kanam te dana la musal ci ay pexem ak ci léppam mun ndax bismillahi rahmaani rahim lim bi mooy limu malaayika yi nga xam ne mooy zabaan yi ñi nga xam ne ñooy xam ba safara te kon suñu borom dana la musal ci barke bismillahi rahmaani rahim mu ci ayu malaayika yooyu waaye suma yu bismilu sabiyu fi maktabin yaktubu lahu al-ali wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naari fal taalamu wa raakibu dabbati ma basmala bépp boo xam ne yaa ngi yéeg ci kaw daaba muy fas muy mbaam wala nga dugg ci oto nga ne bismillahi rahmaani rahim boo toogee ne alhamdulilahi rabbil alamin bépp jéego bu daaga dañuy jéggi ba ngay àgg daañu ne ci bindal jiw woo xam ne daañu la ko jox yow man xiyam natt ko ba mu fees dell wallahi yàlla sariul xisaabi yàlla ku gaaw ci regle la sariw boobu na ngeen ci bàyyi xel yaa sariw di ko zikar baax na laa ilaha illallah yaa shariw di ko zikar baax na boo nekk ci lu jàmp nga bëgg yàlla gaawal ko nga am ci solution boo ko di def yàlla dina ko def am nga dossier bu takk kenn woowu la nga di def laa ilaha illallah yaa shariw yàlla dina gaawal mbir mi ngeen bàyyi ci xel waaye da nga koy wér di ci sara bul andi yaabe mooy juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk laa ilaha illallah yaa sa réew am nga lu tag nga koy def wala am nga loo yàkkamte nga bëgg mu gaaw boo koy def yàlla dina ko def dégg nañ ko yàlla na ko yàlla barkeel yaay Seydina Muhammad kon yeggal naa sama isi bu démb bi ñuy tàmbali suñ ñaari isi bi